làngal ak sa waay. ku ne làngal ak sa waay. wax ko bu d'accord nga wax sa doxu. ba yoxosu. yoxosu waaye na bëggal anam. léegi nag bon la question qu'on se pose mooy Youssou Ndour depuis un moment il fait plus de tube. il fait plus de tube defatul son boo xamante ne nii ça cartonne en fait. loolu nag bon c'est des questions yoo xamante ne nii ñenn ci mélomane yi ñu ngi koy poser pourquoi pas le produit musical bi bon. il ne fait plus mieux qu'avant. loolu c'est des questions yoo xam ne pourquoi voilà pourquoi Youssou Ndour ne fait pas parce que Habib n'est plus là. waaw peut-être c'est ça peut-être Habib Faye dafa manqué super étoile peut-être que Youssou Ndour dafa war a dem xooli les jeunes générations yi def production yu mel ne ay Akache wala yenn gars yi nga xam te ni mën na moderniser un peu sa musique c'est moderne même mais mu dugg ci waaw bon waaw c'est des questions voilà c'est des questions léegi nag dañuy jàll ci beneen bon keneen boo xamante ni nii mu ngi ci yoonam muy Wally Seck aussi def na benn album international ñu wax I wanna be free mu je vais être libre ci biir album bi dafa amoon benn titre bu tudd immigré moom la def clip bu nekk son boo xamante ni da nga ciy sentir sonorité carrément sénégalaise bi jéembe beeg yooyu noonu dañ ciy sentir même sonorité sud bi Casamance bi mu nekk son bu nice son boo xamante ni nii bon clip bi mu ngi ko tourné ci diggante Europe mbedd Europe yi ak France entre France ak yenn mbedd yi muy way immigré yi di leen sargal di leen delloo njukkal di leen ñaax aussi donc album bi nag album boobu boo xamante ne dafa am ay son yoo xamante ne ay son yu neex la album bi dafa nice mais benn problème laa am ak Wally ci album bi la communication non mais nag dinaa la dolli il faut balaa ngay dem ci kii ci topp la communication ne pouvait pas se faire parce que daa tombé yaa ngi feebaroon mu am décès après. dëgg ça man fu ma doon ñëwee sax mooy. donc loolu mënoo ko boole ci communiquer parce que Wally aussi nit la. ah c'est ça il y a des séries d'événements yu loolu aussi kenn mënu ko loolu aussi bon. Omar Pène génne na fi 40 ans pourquoi amul communication parce que après feebar. donc mënut a ànd ak communication bu normal. mais album bu nice la quand même. album bi dafa nice album bi man damay wax ni album bi dafa waroon am sax benn son boo xamante ni nii dafay dépasser niveau bi nii yëpp parce que album bi son yi ci nekk. c'est des sons de world music la. waaw mais aussi Wally dafa def transition dem defi album boo xam ne world music la. te public bi mu amoon Sénégal li ñu xamoon. so affaire de live bu 20 minutes yooyu noonu xam nga. donc il voulait devenir un artiste avec grand A. mais ñi ànd ak moom pare wuñu woon pour loolu. voilà ak coow yi ci nekk coow disque d'or bi. waaw y avait pas cette bonne communication aussi. voilà coow ce qui fait un disque d'or c'est de jouer dans les grands plateaux aussi. est-ce que le disque d'or sax léegi salan si la bon mais bon c'est ma question. ku ci topp. en tout cas disque d'or moom festival la koy def. waay kan moo ci topp. festival bon ñu dem ci ki ñuy wax Aïcha Koné. Aïcha Koné